cëm ziyaare ñëpp te naan leen Bamba fépp c'est-à-dire Bamba partout jàmm sax ci yéen mbokki Galsen ci barke Baye Mbé tumus ci borom tur bi sambale yaa sa diidal bacc la yaa xaabi salwaci ani soldat sappe ñi ngi waaja ko fenkul na nuy bàyye ko jëm soo ku rep fii ngay des ku rep fii ngay des ku rep fii ngay des nga ni waaw ku rep ba te fii lay des bay daaru yaa ngay maat kay daat jërëjëf Cheikh jërëjëf Ahmadou Bamba jërëjëf Xaadim Rasul jërëjëf ngir mooy kenn the transparency, the sharing and the forgiveness. That's what we call a real Bible. That's where we find a real Bible. Now the mission is to work for God through the humanity. Without discrimination, it's universality. And I'm for no la nuit delloo ndax moonu moom ñun boobule buur mooy ki nu moom kon ana muriidu la mooy ki na ma jëm ca moom kon Tijaan Laayeen Xaadir Ñaseen ñëpp murit la ñoo repos garde-fou marquez le pas ana waa marche soldat yi repos garde-fou marquez le pas Karambaza Badawi jël falam li dellu si te paaka jógul jaasi jógul ma ne bal tàkkul ni mi xeexe moo ko silwiise ma ne bu nu kenn rey bàyyoo soxna may jël na ndam li Sénégal wu ñu maase woon te topp ma Bamba mi dafay naatal naatal mel ni makata murit joow leen a joow yéen a rafet gaal nu bëggantaay nanu mel ni Cheikh Ibra Fall murit joow leen a joow yéen a rafet gaal bëggantaay nanu mel ni Cheikh Ibra Fall murit joow leen a joow yéen a rafet gaal nu bëggantaay nanu mel ni Cheikh Ibra Fall murit joow leen a joow yéen a rafet gaal bëggantaay nanu mel ni Maam Sooru Faal